asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi may topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen di beral nuyoo nag mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko tasaare te di ko yëkkati ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala xew-xew bu màgg bi ñu dëgmal muy tabaski nga xam ne mel na ni borom kër yëpp seen xel yi ba nga ci bis boobee ak la ca war ñu baree bari am nañ ci ak jaxle ci lu jëm ci wàllu xar ak lu jëm ci wàllu xotti moo tax nag tey ñu indi leen tegtal boo xam ne sax ñaare noonu ñu ko woon a génne waaye nag xaj na bëgg a dimbali ñu baree bari moo tax ñu koy génne ci njaboot gi ak ci borom kër yi ñu may leen tegtal boo xam ne ñaare ku ko jëfandikoo diir bu gàtt rek fekk juróom-ñeenti fan incha allah yàlla dana la yombalal nga am loo jënde ab gàtt ak loo xottee dama leen ci may nag ci yoon woo xam ne tur wi ñu tudde tasalamu shahshamu ñu bari xam nañ ni mu génnee ci fatiha ak niñ ko génnee ci muhammad daanaka du jar ma ciy del si ndax guddal ndax bari na ci ñu ci wax lool ci tur wi waaye nag daanaa la ci may yoon wu gàtt te neex te yomb ma jëfandikoo yow mi nga xam ne yittewoo nga xar ak xotti te jàppandeegut ci yow dangay bind tur wi téeméeri yoon ngay bind tasalamu shahshamu nga bind ko 100 fois su ko defee nag nga jël xaalis fu mel ne Sénégal dafa mel ni kayitu ñaari junni moo ëpp ci kayit bi ci xaalis nga tàbbal ko ci bu fekkee beneen dëkk la nga jël kayit woowee tàbbal ko ci saafara si bu ko defee nag boo xëyee rek dangay raay sa kanam ak sa yaari loxo moom doo ci sangu bala ngaa wér dara ngay raay sa xar kanam ak say loxo ba ci say tënk bu ko defee nga wér de tur wi fanweeri yoon ak ñett doo ko weesu tasalamu shahshamu fanweeri yoon ak ñett mooy limu xaalis mooy limu jalbu boo neexee nga def ko suba ak ngoon waxtu way wér dara nga laaj sa xar kanam ak sa yaari loxo wér de tur wi tasalamu shahshamu 33 fois suba ak ngoon nga fexe ba def ko juróom-ñeenti fan wala boog bala neexee nga def ko fii ba tabaski jege soo ko defee incha allah yàlla dana la bett xéew nit jox la ko amaana sax boo deful nànk danga ko for tur wi da koy def bugguma ci dugg nag ci ak yaatal ndax tur bu doy waar la waaye nag tegtal bii ma la ci may yoon la ci yombal loo xam ne yaa ngi ko dëgmal te nga am ci jaaxle te xamoo foo ko jële kon nag baaxe naa leen ko ngir kóllëre gi ma leen di fàttali na ngeen wéy di abonné ci chaîne bi yéen ñi koy def ak di ko tasaare am ndax bokk na ci li koy dundal